Massata Samb tey bu amee benn doléance boo nga xamante ni moom la yóbbu assemblée c'est parce que doléance waa Tivaouane lay doon Demba Diop si la même chose comprendre nga kon ñoom ñaar bu ñu demee ba xam ne tey jii bu ñu boolee seeni doole tey jii nii Tivaouane mën naa am li mu bëgg ci assemblée ba man damay jàpp ni loolu mooy li gën. salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum yéen ñi suivre Étoile TV ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen baalu àq waaye xam ngeen ni tey nag li may actualité bi mooy Sénégal gis nañ ni démb li mooy le président gouvernement bi indi nañ benn feuille de route muy Sénégal vision 2050 yooyu tamit le 17 novembre xam na ni tamit élection législative dafay am solo Sénégal Thiès waaye tamit région de Tivaouane département de Tivaouane da ciy am solo loolay war a tañ taxaw suñu grand bi nga xam ni kuy wax politique kuy wax développement Tivaouane da nga koy tudd parce que entrepreneur la yor liggéeyam di waaye tamit am na loo xam ne xam na ko si dëkk bi dama koy bàyyi bu nuyoo su nuyoo soog a dugg ci waxtaan bi grand maa lay nuyu bon maa ngi leen di fay yéen waa Étoile TV bon maa ngi tudd Diakha Cissé Damel dëkk Tivaouane bon ci quartier Ndut ñëpp gën maa xam ci entrepreneuriat vraiment bon di yëngu tamit ci politique bon comme question yi ngeen ma laaj rek ci wàllu doxalinu réew mi ak élection yi coalition yi ni mu demee bon jàpp naa ni coalition ci élection législative dafa doon li nga xamante ni moom mooy réalité parce que dama defe ni dama jàpp ni élection législative nduroowul ak élection locale nduroowul ak élection présidentielle parce que élection la yoo nga xamante ni tey coalition moom mooy force bi nga xamante ni moom moo ko mën a gagné waaw parce que kenn mënu ci demal sa bopp parce que boo comprendre li may wax tey élection yii passé législative yii passé boo xoolee tey ku mel ni Pape Djibril Fall mu ngi am 51 000 voix 51 000 voix am benn député comprendre nga kon ki nga xamante ni tey am na 500 000 voix boo matul 5 députés lay am ah te 500 000 voix électorales la comprendre nga mais pour nga am ko problème la te 51 000 voix buñ la ko dee wax wala 50 000 voix da nga naan noo kii li mu am ci ay nit war naa am député yu bari mais demewul noonu comprendre nga kon loolu moo lay wan ni la tey pour nga gagner député yu bari foog nga gagner département ndax boo gagner département dina la permettre nga am ci liste nationale en même temps la nekk ca département ba aussi tamit yow yaa koy jël boo xoolee lu mel ni département Dakar nga xamante ni tey 8 député la kooku ku ko gagner lu mu dee sa liste nationale dina am dara dina am doole bon kon loolu li ko mën a maye lu ci ëpp coalition la bon man nag politique man ni ma ko jàppee ak ni ko nit ñi jàppee bokkul man dama jàpp ni politique doonul affaire affaire noble la tey jii nii heure bu ñu demee ci élection ñu ni dañuy jël tànneefu réew wala tànneefu ndaw pencum réew mi dama jàpp ne ay calcul la parce que nit ki du moom la moo intéressé population bi nit ki intéressé population bi dañu jàpp ne askan wi moom moo la intéressé moo tax kon boo demee ba ñu tànn la investir la nga war a dem assemblée nationale bu waroo faa nekk naan man député diw laa wala man diw moo ma tànn lu mu wax moom laay wax non askan wi soxlawul loolu li askan wi soxla mooy boo nekkee ci assemblée bi nga teewal fa askan wi ci li ñu bëgg tey jii nii boo xoolee Sonko mi ngi doon wax naan parti au pouvoir waruñu ko jox majorité mais loolu mu ngi koy wax bi muy doon opposant mais bi mu nekkee au pouvoir dafa soxla majorité mais tey boo xoolee tey ku mel ni Barack Obama ak Donald Trump ñoom ñaar ñëpp ku ci ne bi ngay sa majesté bi ngay nekk si sa waaw ku ci ne amoo majorité mais terewul gouverner nañ la ñu war a gouverner mais foofu démocratie bi dafa élevé foofu démocratie bi dafa Trump rek laa lay wax ni toll na may de moment boo xam ne benn juge bu ndaw moo naroon a daaneel nguuram juge départemental comprendre nga moo naroon a daaneel nguuram parce que foofu noonu justice bi dañu moom seen bopp comprendre nga ça n'a rien à voir ak exécutif comprendre nga léegi nag tey jii nii Sénégal bu fekkee ni tey noonu la demee woon tey jii nii bu fekkee ni opposition bi tey moo am majorité forcément ñi nekk ci état bi dañuy liggéey parce que bu boobaa ñii dañuy yor lii ñii yor lii te bu boobaa lu ñu voté ci assemblée bi bu boobaa
présidentielle président bi dina ko exécuter dina ko def moo tax tey parfois Sonko doon waxee noonu mais ku ne xam na ni nekk ci nguur yor majorité moom moo la gënal comprendre nga mais tamit ñee bu fekkee dañ doon ay opposition bi dañu yor majorité bi ba pare lu ñu indi foofu ñu bloqué ko bu boobaa état bi day affaibliru te bu boobaa askan wi dina ñëw def face ak assemblée bi. c'est ça loolu ñu gis ni li nga xam na solo. mais dañoo gis ni fi mu nekk nii li nga xam moom mooy élection yi ñëw na ba pare mais ñu gis ay coalition comme ni nga ko waxee coalition baax na parce que moom moo lay mën a permettre nga mën a am ay députés à l'Assemblée nationale mais bu fekkee ni politiciens yi à l'endroit de la population ne dañuy jël voix yooyu di ko xeexee wala dem di politique mais di ay adversaire politique ndax dëkk bi dina doxee noonu. non xam nga li nga wax nii dafa doon lu am solo parce que tey jii nii moom mooy comme li ma la waxoon sànq rek ñun falu ñun nit ki pour mu jël ay pouvoir am di ko xeex ak ay adversaire am wala mu ciy régler ay règlement de compte parce que loolu bu amee rek déjà après di nga indil population bi ay jafe-jafe moom mooy waral tey jii nii jafe-jafe yi nit ñi di dund noonu depuis bi état bi nguur gi toogee ba léegi gars yi naan leen ñu ngi leen nañ leen may temps ñii naan leen temps waruñu leen may temps parce que bi ñu état continuité la lu wal noonu moo ko indi tey jii ni man dama jàpp ni état bi bu waree liggéey li mu war a liggéey terewul bu fekkee ni nit dafa def lu mu war a def wala dafa luubal wala dafa jël lu mu war a jël di nga ko mën a topp sans autant que ngay def ay conférence de presse di ko publier liggéeyal li nga war a liggéey bu dee da nga war a liggéey ak banque mondiale liggéey ak banque mondiale FMI la même chose parce que FMI banque mondiale ku liggéeyul ak ñoom. France dina la contre États-Unis dina la contre te ñooñu ñoom ñooy mbootaayu xeetu réew mi àddina bi comprendre nga kon dama jàpp ni kon Sénégal intérêt bi mu am mooy mu jaar fi état yi fi doon jaar parce que ñun France suñu à 95% France moo ko yor bu ñu bëggee tàqale France ak Sénégal ñun li ñu du doon monnaie bi kese de du doon monnaie bi rek moo fiy jugee li fi mën a jugee boo ko dee lim du fi jeex. kon ñun suñu intérêt mooy que ni ñun ñu lëkkaloo ak France ndax lëkkaloo ak France mooy lëkkaloo ak États-Unis parce que États-Unis du dem mukk bàyyi France du dem mukk bàyyi États-Unis te ñooñu ñoom ñoo fi ne cadre coalition yi nga wax nag coalition dafa doon lu jaadu tey jii nii Tivaouane ñi nga xamante ni ñoo koy xeexal ca pencum ndaw réew ma dëkk ci Tivaouane ñun soxlawuñu nga dëkk fi ba pare doon député Tivaouane ba pare di waxi waa Dakar li ñuy soxla mooy ngay waxi Tivaouane kon tey bu fekkee ne Massata Samb tey ànd na ak Demba Diop Sy ah. mais ànd boobu noonu yow sama bu yow nangu parce que dañoo waxee un bon jour rek. waaw ñu coalition parce que auparavant. waaw daan gis ni Massata Samb. day critiquer nga xam mooy le député maire Diop Sy mais ñu xëy un jour rek gis ñu ànd Tivaouane noonu lépp métti leen ndax yow noonu d'accord nga perception négative bi ko gars yi jëlee. non loolu man dama jàpp ni balaa moo métti kenn war ngaa mën a xool carrément lan mooy cause bi parce que Massata Tivaouane la dëkk Demba Diop Sy dëkk Tivaouane doon maire Tivaouane premier magistrat de la ville xam nga li ma wax Massata Samb boo xoolee tey mu ngi jógee ci parti bu ñuy wax parti pur kan parti pur bu ñu ko dee wax sëñ Moustapha Sy moom moo tax comprendre nga Massata Samb tey bu amee benn doléance boo nga xamante ni moom la yóbbu assemblée c'est parce que doléance waa Tivaouane lay doon Demba Diop Sy la même chose comprendre nga kon ñoom ñaar bu ñu demee ba xam ne tey jii bu ñu boolee seeni doole tey jii nii Tivaouane mën naa am li mu bëgg ci assemblée ba man damay jàpp ni loolu mooy li gën waxuma sax ci cadre non pour ñoom ñu gagné non damay wax kii gagné yàlla moo ko xam mais moom mooy li gën ñoom ñaar ñi ànd mooy li gën ci Tivaouane parce que non loolu naxaate amu ci gis nga élection législative naxaate amu ci gis nga tey jii nii Massata Samb boo ko invité woon tey jii nii ci programme lim lay bu fekkee ne am na enveloppe bu mu lay jox enveloppe boo nga xamante ni ci poosam la koy jëlee la xaalisam la ci payooram la koy jëlee parce que Massata dénkuñu ko yóbbuñ ko assemblée pour mu mën a am foo nga xamante ni dafay jëlee xaalis pour di jox population bi non salaire la am te nit ki bu fekkee ne sa salaire nga am yow yaag médecin bi yéen a yem yaag policier bi yéen a yem yaag jàngalekat bi yéen a yem lépp fépp fu ñu la invité boo fa demee loo fa joxe say propre moyen nga ko joxee bu dee maire mën nañ jàpp ni maire bi mooy maireu dëkk bi war naa soutenir dimbali askan wi mais bu dee député bi li mu war a dimbalee askan wi mooy la muy xeex ca assemblée ba tey gis nañ ni kat tey jii nii am nañ problème mu tali am nañ problème mu assainissement am nañ problème mu aide am nañ problème mu lii nga dem jël ko teg ko ca table assemblée loolu la ñuy doyee député mais nit ñi nag dañuy bari lu ñuy jaawale tey Massata Samb tey jii nii man
man ak moom mën nañu yem parce que man damay liggéey dégg nga privé lu ma am man maa ko may sama bopp tey ku ma invité sa programme lu ma fa yóbbu man maa ko moom bu ma la ko joxee man maa la ko may jëlewu ma ko feneen noonu la demee nit ñi nag dañoo bëgg a jàpp politicien bi jàpp ni politicien bi tey bu ñu xew lu ñu xewle rek moom moo ci war a taxaw non loolu bu amee ci am réew sax réew ma na mu war a doxee du ko doxee parce que nit ki da ngay gëm sa bopp dans un premier temps li ci des nag nga daal di xool nan nga koy complété am nga say am di jàmm la wala soit kii dan nga ko jàppale wala am ngeen lu ngeen seq bu boobaa nga invité ko si sa programme lu mu la ca jox nga xamante ni loolu nga ca yeyoroo mais tey naa jàppale maire bi wala naa jàppale député bi bu faloo dafa war a defar sama affaire non bu fekkoon ne loolu mooy tax ñu fal kon jàpp naa ni maire kenn du ko xëccoo dañ koy daw. kon donc mi ngi noonu je pense que ni dégg ngeen li am solo parce que la politique c' est le moyen de bien gérer la société donc bu fekkee ne politiciens yi ànd nañ kon donc pour développement Tivaouane la mais da nga nekk entrepreneur démb nga gis télé actualité bi mooy international national mooy le président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement daal di taxaw Sénégal vision 2050 daal ci woo le secteur privé comme vous mais yow tey jii en tant que secteur privé en tant que entrepreneur lan ngay wax état bi wala yan moyens ngay teg pour levier pour participer au développement. bon li may wax mooy tey jii nii ñun ba ñu juddoo ba léegi état mosuñoo fay lu ñu am ñoo ko ñaqal suñu bopp bu ñu amee suñuy nu ñu koy waxee suñuy entreprise ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp. entreprise bi nag bari na loo nga xamante ni tey jii nii état moo ñu ci waroon a jàppale tey bu ñu gisee ko nga xamante ni kat mu ngi liggéey ci entrepreneuriat rawatina mu nekk entrepreneuriat boo nga xamante ni du industriel maanaam kii la. primaire secteur primaire. waaw secteur primaire la. amateur quoi. war nañ ci mën a jàpp man mi di wax ak yow ci wàllu élevage dama ci liggéey ba am ci diplôme. sama diplôme Aminata Mbengue Ndiaye moo ko signé ba muy nekk ministre de l' élevage ak waa FONSTAB. mu ngi ma denc. ma jógewaat foofu nekk ci secteur pêche bi. di jaay jën yor poissonnerie. dama ci xuus ba am ci sama carte mareyeur am ci sama carte port laissez-passer pour mën a dem fépp mais da ngay dem ba ci biir gis ni géej gi dafa yàqu. tey nappkat yi jën yi ñu doon jaay man bi ma doon jaay man jugewul Sénégal Guinée lay juge wala mu juge Mauritanie mais Sénégal amatul jën boobu amatul jën ndax demoon nañ ba pêcheurs yi mënatuñu sax am yabooy bu ñu meebee parce que géej gi ndoxam kese la amatul dara ma daal di def arrêt daal di téye sama ay diplôme denc ko bu ma demee ba gisaat jëmmi jamono mbir mi mën nga ci dugg parce que mënuloo ji jënde fukk di jaay juróom doo ci génn foofu la jamono tolloon ma daal di arrêté maa ngi ci ndox mi di liggéey ndox ay sachet ndox maa ngi dégg sax état bi naan dañ koy arrêté mais arrêté wuñu ndox bi sachet bi lañ waxoon la ñuy arrêté bi mbuus bi mais mbuus bi mënuñu ko arrêté parce que boo dee arrêté mbuusu ndox boo dee arrêté mbuus da ngay indi leneen loo nga xamante ni solution la mais tey mënoo jënd di ko def ci papier. c'est ça mënoo dem jënd dawlin di ko def ci sachet ci sachet papier comprendre nga ak yeneen kon am na ci loo xamante ni bu état demee ba ni dañ koy voté assemblée pour ñu jëlee ko fi mais day wut solution ba pare moo tax ñun bon ñu ngi ci di ci liggéey di koccal di ci am as tuut di yóbbu suñu njaboot tey bu loolu bu ko état dindee ci ñun ba pare te joxuñu dara état boobu ban état lay doon kon kooku est-ce que état bi liggéeyal askanam la moo tax Sénégal liñ fi war a jubbanti liñ fi war a jooyanti dafa bari ñun suñu ruq di fortaatu mais ñun fi gaa yi tibbee fa la ñuy fortaatoo mais terewul dinañ am ba doyal ba fa bu keneen ñëwet fortaatu kon la fa nekk du jeex mais état ci boppam na doxal li nga xam ne moom la war a doxal te buñ dee wax état dafa am ñaari façon état dafa am autorité étatique local am autorité étatique nationale mais loo gis ci ca local ba lay commencé ñun bëgg nañoo liggéey nangu nañoo daan suñuy doole mais amuñu jàppale li tax nag amuñu jàppale loolu damay jàpp ni mbir la moo nga xamante ni tey mu ngi jóge ci autorité locale yi parce que man maa ngi defar sama ay këyit pour gën koo sécuriser ba nga xamante ni fépp foo nga xamante ni tey mën naa fa am financement pour yokk suma doole dinaa ko def parce que maa ngi dóor suma waar every day every night guddi ak bëccëg tooguma benn yoon banque maa ngi liggéey ak microfinance yi nga xamante ni
ay local la ñoom laay liggéeyal waaw. donc lan mooy nekk message bi nga xam ne da nga koy lancer sa xarit sa rakk yi nga xam ni dañoo commencé perdre espoir bay jël li nga xam ne moom mooy gaal gi ak message bi nga xam ne da nga koy lancer à l'endroit population Tivaouane waa si élection yi. non loolu yëfi dof la actuellement nii fi ñu toll nii ci li ñu naan wax Barza ak Barsaq actuellement nii ñaar moo ci am bu njëkk ñett moo ci amoon dem yegg wala dem dee wala dem ñu wàññi la mais léegi ñaar moo ci am dem dee wala dem ñu wàññi la bu fekkee ni nag boo demee dee wala boo demee ñu wàññi la damay jàpp ne amatul njariñ ñett moo amoon dem yegg dem dee wala dem wàññeeku léegi nag dem yegg amatul dem dee moo am ak dem wàññeeku kon dama jàpp ni tey jii nii foo nekk yàlla mu nga fa te da ngay gis koo nga xamante ni day yor bitigam wala mu yor liggéeyam mu dox lool mu bëgg ni tukki rek te boo yoree sa liggéey ba pare bu ko fee bàyyi di da ngay tukki fay ay 5 millions ki ay 4 millions boo demee di nga yàkkamti sa bopp de ndax li nga yàkkamte sa bopp mooy boo demee te fekk mbir mi na nga ko yaakaare woon demewul noonu da ngay yàkkamti sa bopp te am na ci loo nga xamante nii nit bu ko defee boo matul yàlla dina ko jéppi parce que boo bàyyee sa teranga fii mu leer na fii la sa teranga nekk nga bàyyi ko fi dem defe ni foofu boo fa demee mooy am bu gaaw bi boo matul yàlla na la jéppi moo tax damay wax suñu sama rakk yi sama frère yi ñi nga xamante ni tey jii ñoo tolloo jamono ak ñi nga xam ne ñoo ma féete mag ak ñoo ma féete ndaw dama leen bëgg a wax ni leen tey jii nii liggéey bi ngay bañ fii boo demee Europe liggéey boobu moo fa am bu la leeree ni tey boo xëyee suba ba ngoon jot boo sonnee am loo yóbbu sa kër toogal xaar fa yàlla mais tey di dugg ci géej goo nga ndox moo nga xamante ni tey bu la fa ndogal dalee amul foo jàppandu amoo foo jàppandu damay jàpp ni yenn yi sarxe sa life la quoi waaw man nag ànduma cee kenn ci loolu bu ma sañoon ñu toog fii xaar yàlla état bi aussi tamit ñu xam ni comme nguur gii fi nekk nga xam ne moo bees ku mel ni Ousmane Sonko dama koy citer nommément moom na xam ni tey bi ko Macky Sall dee sonal fii moom làqatuwul woon ci këru diine yi làqatuwul woon fenn lu dul ci ginnaaw ndaw yi jeunesse bi bu nee xëpp waa ambulant yi jóg bu nee xëpp jakartamaan yi jóg bu nee xëpp borom sareet yi jóg ñëpp jóg étudiants yi jóg ba tax tey jii nii ñuy xeex ak di ko xeexal ba mu jël pouvoir bi tey jii nii na gestu ñooñu te xam ne ñooñu bu fekkee ni secteur bi ñu ne amul sécurité na ko sécuriser parce que ki nga xamante ni tey dafa ñafe ba jënd jakartaam te jakarta mu leen la ay 400 et quelques mille lay jar kooku am na ci loo xam ne boo ko ci jàppalee boo ko ci fekk see non di nga am li nga bëgg mu am li mu bëgg kon dama jàpp ni moom moo dal tablier yi moom moo dal marchand ambulant yi la ñu yor ñoom ñoo ko lijjanti seen bopp te bañ koy lijjanti Ousmane Sonko fekkewu ko te dañ ko daan sonal ñoom ñëpp ñu tëj denc seeni bagage ànd ak moom di sànni ay xeer di def lépp ba mu jot nguur gi kon tey jii nii yoon la tey jii nii mu gestu ñooñu am réew nag dañ koy pencoo waaw dañ koy pencoo nguur moom mooy tax réew yegg fa mu war a yegg te tey jii nii loolu moo feeñ tey jii nii ci assemblée bi tey boo xoolee coalition yi bari ba pare wëlbati ku dëgër këcc Ousmane Sonko non seulement que dañu Pastef mooy dem am na sax ay coalition yu ndawaan yu ci nekk waaw yu ci nekk noonu mais na ko leer ni askan wi non bu fekkee ne dañoo sonn dañoo xoox non bu ñuy wax dañuy appart te kuy wax di appart ku ne sa dënn yëngu na kuy wax di appart ku ne sa dënn yëngu na bàyyi xel ci loolu parce que élection yi passé ku ne woon tey jii nii deuxième tour du am kenn du ko gëm te deuxième tour amul mu génn d'office kon tey jii nii élection yi di ñëw tey nekk suñu kanam kenn xamul nu muy demee wóolu sa bopp ak wóolu sa doole ak wóolu sa xam-xam taxuta tam am majorité mu ngi dépendre ci askan wi te askan wi pour mu dépendre ci ñoom non dañuy am lu ñu sex bu ñu amee facture courant mën ko fay bu ñu amee facture ndox mën ko fay bu ñu amee ordonnance mën ko jënd bu ñu bëggee tukki am transport ko njaboot goo bàyyi sa ginnaaw sa xel mën a dal loolu moom mooy maye majorité foofu nag laa yem dama doon argumentaire rengu bon faraluma kenn waaw li ma doon wax lépp ci cadre bi ngeen ma invité cadre la boo nga xamante ni pour réew mi dox la parce que boo amee nguur gu bees da ngay jàpp ni nguur googu dafa war a doxal Sénégal parce que Sénégal bu doxul man dinaa ko yëg yow di nga ko yëg keneen ak keneen dina ko yëg kon Sénégal dox politique bi nag mënut a ñàkk opposé wu mënut a ñàkk même bu dee dox sax opposant day am kon rawatina bu doxulee
ci cadre boobu laa doon waxee pour parce que du ma wax mel ni damaa far fii wala damaa far fii damay wax rek généraliser bon loolu moom ma animé woon vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm di wax ni nii ngeen di def noonu la parce que lii la askan wi soxla parce que dox ba gis ko toog ngeen laaj ko lan nga xalaat ci réew mi ak lan nga gis lan mooy sa gis-gis ci réew mi lu am solo la parce que bu yàggee nit ñi dañ mën a défilé wu quoi li nekk seen xol dañ ko mën a génne dañ ko mën a wax parce que am na koo xamante ne mu ngi toog am lu mu bëgg a wax nit askan wi dégg ko wala état bi dégg ko te amul fu mu ko waxee mais nii ngeen di def nii damay jàpp ni vraiment lu am rendement la quoi. En tout cas merci beaucoup suñu grand frère bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax waaye tamit gis ngeen kàddu yi am solo yi wax mi tamit message yi nga xam ne wax na ko Étoile TV seen teen la yéen a ko moom loolu war a fa actualité amee rek muy gàmmu di màggal muy élection yëpp dañuy génn daal di def yi nii xaar leen ci ay plateau xaar leen tamit ci ay reportage yoo xam ni par rapport leen indi si législative tamit si les questions de développement Gassama moo nekkoon ci micro bi di sant bu baax a baax ñi nekkoon ci caméra bi entretien bi àndoon suñu grand frère bi ñu koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi jaajëf gars yi ba si kanam ak keneen jaajëf. Audio Jungle.